am yi Siteu du bougel bala day fixé wu ci digg bi confirmation la bi doo gis contre Lac Rose doo gis contre Lac de Guiers doo gis contre Modou Lo Siteu day dagg jéngi comme ni ko Balla defee bu Balla tibee suuf de bu yeexee mu dajeeg moom comme ni ko Boy Niang defoo Ibrahima ngeen mo centimètre bu ko ndaw parce que moo fa teg jeexat yaakaar naa 19-20 bi promesse li nga xam ne moo yëngal li mu toll nii jamono 19-20 bi laataa may dugg ci 20 bi damay ñëw ci 19 waaw ci diggante Ada Fass ak Liss Ndiago waaw bëri na combat yi taxu bëri na daay la ñu laal foofu dañ koy denc waa ñëw ci combat bu gaaw sas loo bi dafa yaat dafa jiitu ñoom ñaar kii dafa jiitu Liss Lac Rose bi jiitu Ada Lac de Guiers seen xas-xas loo billahi da ko Ada neen bu ko kii daanee day naan poison loolu la wax loolu la wax de Liss am na lu ma waxoon bi passé contre Lac Rose ndax adversaire yi mel nañ ñoom ñaar ñëpp ñu ngi doog am combat ñoom ñaar ñëpp ñu ngi doog am combat ci am na fa ñu fa niroo bëri tey la ma wéccé bu rëbb see ba jargandalu ba waaw jargandalu ba ci suuf ak caxabal mais bu Liss a gën a ñor itax bu Liss gën a ñor Liss bu Lac de Guiers bi nii bi Ada door Lac de Guiers bu doon Liss ci wax bi lay laal bu diisee mu bàyyi mais Ada dafa dóor ci kaw ci molek ne da ko dóor Lac de Guiers raaj o daay bàyyi waaw xanaa moom seetaan Boy Niang dorsu boole tamit dëgg dañuy génne dóor ta dóor yiin ku mel ni ko réel nee na 10 clé ajul ci mbër dëgg la ñoom ñaar ñu xam nga Liss Ndiago sama xel dem si diggante moo gën di seega ko la ko tegli 3 temps waaw déggoo li ma la wax dik ma Pokola bi rek feeñ ci booy ñëw da lay xool te fu mu la caxawal moo yéeme bu la caxabalee sa naq bi lay mbëkk doo nooy booy tu rek ngay dégg xëy na li am solo mooy ñoom ñaar xas-xasoo bi bëri na affaire mafia bëri na dagg seen yaram ku nekk yaa ngi ñëw di fu ne loolu yàgg na ci mbërum Fass ak mbërum Banlieue surtout ma combat bi nga xam ne combat coow la li am solo nii ci kiri def ak Laurent ñoom bu ñëwee nañ ko dinañ taxaw wane jom ak flavor si te gars yi doon xaar ñu yokk parce que Liss li mu wane ci contre Pokola doon di la ñàkk de mais li mu amaat yëpp moo ko may looloo ko may lool merci ak ñoom aar nag ñoom loolu lay xaar si ñoom amul wari kon la nag ñoom kon la loolu am na solo mais fi ñuy jàllaat 19 ku wax xam ni danga naan samedi ak dimanche yéen amateur seen mun bu leen neexee mun nañoo faral fi nga xam ne tey mooy arène nationale diggante samedi ak dimanche bi nga ñëw Siteu la Tarkinda ay waay ki nga xam ne bu jugee jàmm gën jug yàlla boom ñaar dëkk yi diggante Janwaar ak jàmm gën waaye kenn demul kenn du Balla Gaye numéro 2 gaynde Géejawaay gi l'avanceur de Malifara fils de Double Less waaw grand frère sax nee naa sax boo ko gisee mu gën a ñuul nopp bee gën a gudd Balla am na doole te loolu image yi génn bokki dem na ma ko cee gis boobu mbër mi ñëw na maa la ko wax Balla boo gisee mu ñuul di nii illa boobu mbër mi ñëw na waaye kenn Siteu mi nga xam ne ba mu duggee ci VIP ba léegi da na lakkal wit suñ toll nii ñoom ñëpp benn jàngoro lañ am ñoom muy lakk ndoxum si ni mu lakkalee doomu aadama yi nit ñi Siteu la yàlla VIP yëpp Modou Lo mi du roi des arènes lim daj ko du Siteu bi du ko wax Siteu nee na du xale kenn de du xale kenn te gis nga bu jógee Jonwaar Diop Jirnde Diop Jonwaar Diofior Diouroup Tataguine Ndiongolo maanaam dëkku si amul kuy des 22 ili bay do la dëkk bi lépp xool la ñoom li wax dañ koy gëm nee na ki nu ko nit mbookam te ñoom séeréer jiwul xam naa de loolu moom di waaw bëri séeréer ko moom
waaw léegi nag di nga gis lamb ji yéeme Siteu dafa màgg dëgg la yaa ngaa léegi ñu mbër bu lelo day màgg daan wala loolu day màgg daan de li nga gis ci ay vidéo mbër bu le léppam la nëb bi di nga gis lamb ji yéeme lan lañ ci mën a xaar lamb ji nii surprise naam de diggante Balla Gaye 2 Siteu bu surprise am fan la ko foog foofu bu surprise am si Siteu la am parce que li gaay foog amul de li ka xam nga bële am na lu ma la waxoon ci bam mu la waaw mais Siteu xalaatul taxaw di xeex mool waxoon naa nga dala jëm waxoon na ma ko de ay boo naal mais du lawal Balla Gaye mais dañoo gis Balla Gaye 2 sax bu la tëttalee nga dem lang day dagg distance arrière pour mu avance sa kaw carrément di yomb boo demee lang fan la ñuy àgg ko lam yi Siteu du bougel Balla day fixé wu ci digg bi confirmation la bi doo gis contre Lac Rose doo gis contre Lac de Guiers doo gis contre Modou Lo Siteu day dagg jéngi comme ni ko Balla defee bu Balla tibee suuf de bu yéexee mu dajeeg moom comme ni ko Boy Niang defoo Ibrahima ngeen mo centimètre bu ko ndaw parce que moo fa teg jeexaat moom Siteu kon mu ñu see xaar combat bu jëm lang du dem lang bu jëmee jëm lang mbal da jëm la du dem lang Siteu xanaa ngi soo góos ba déedéet yow looy def da nga koy dal looy def da nga koy dal Balla am na ci solo Balla ak doomu daangu ñooyam kenn du dem ak ñoom wet di arrière di def nii di dem di bàyyi dañ lay gunge day ëmb la ñu fexe ëmb sa temps ilaahi na di loolu kenn du ko def Balla de foo teg ñi teg da ngay jàkkaarloo moom noonu def gis nga Boy Niang li muy gaaw fixé di xool bi Balla na coppet suuf bu sigee mi ngi sa kaw bu tibee suuf di woo bu sigee mi ngi sa kaw li am solo na mooy saa day indi loolu de si ne moom Siteu waaw fixé wu taxaw bëri moom ci digg bi billaay day taxaw bu Balla jaaga sa day jaaga moom day taxaw de ay biñ samfee jaaga day taxaw de man maa wax de bindal day taxaw de ca lu ne mën naa xew na itaha illa lu ne mën naa xew ba lu ne mën na xew lu ne mën na xew am maanaam ci gàttal ñoom ñaar ñu dañoo am combat Siteu moo gën a am combat li tax Siteu gën a am combat Balla Gaye 2 Balla Gaye di sàmm ko yow la gis waay la ilaha illallah cool lu mu bëri amateur du ko jéppi maa la ko wax maanaam booy dundee sport rek doo ko jépp même boo ko farul ne ko sëmbar doo ko jéppi li ko fi tax a jóg bu arbitre siffle doo koy def dem yoonam daan ko wala mu daan anyway dëgg la day dugg sa garde xeex ak yow lu mu laaj mu def ko dem ñibbi kon daal la fay mën moo xaar lamb ju neex a neex man am naa yaakaar ne la fay mooy dàq 19 moo dàq 19 waaw Bamba Milano ñoom mi nga xam ne yaakaar naa ne moom nee na amateur yëpp daa war a delloo njukkal mu jël xale bi nga xam ne nee na bool yàgg nañoo am champion mais champion bu mel noonu ci ndoxtu bëre fils de BM doon xale boo xam ne tey yaakaar naa ne xeetu ndoxtu bëre foo ko natt romb na waaye nag kam yi dajel jinne mu ndaw doomu daaru misel bi xale bi nga xam ne xool lu nit mën lu mu mën rek la xam Bamba Milano ñu indil ñu ko lës jëlal lamb boo xam nañu wax lamb yu ndaw waaw boobu lamb ndaw ket te li ci gën a yéeme jinne def na ma lës mu ne am nag bi mooy sama premier grand combat maa la ko wax te kii fils de BM lu nga bëgg a def fils de jinne ndax dana yomb ma ne ko ki ngay bëreel mu ne am na ko doomul garab la booy bool la mu ne am na ko Fass Mbao nag la yeew bool olom foo sax setut ma ne ko mi ngi 8 combats 8 victoire moo mujjee moo jàpp buubaa mi moo jàpp buubaa def ko lu ko neex ba mu jëlee ma ne ko xamoot na jël de CCBM ca jamono ji tàng na ndey lamb jooju di neex dana dax combat yu bëri moo la wax ñoom ñaar amul kenn ku nekk li nga wax amul lu ci de dara lu ci deñ jinne fule ji bëri na am na jom te day entraîné la ay ku ci xeex waaw ay ku ci ñëw na da ngay xeex waaw mais xam nga lu tax ku ci xeex ku ci dof doflu ci xeex mën na laa duma maanaam amul njool ak ga ndaama ñoom ñaar dañoo tolloo dëgg la bu ñemee
bu kenn teg fausse garde na ñaar ñëpp teg garde normal ku ne mën a duma sa morom. mais ndax ñaari bërekat yi nga xam ne dañoo gaaw di meles ndax ku ci yëkkati sa loxo sa moom la sàcc àgg la foo xam balaa nga xalaat mu daan la. loolu Fils de BM laa koy wax. parce que ne bu ndaw dafa bëgg ay franc. Jinne gën a gaaw bëre ci côté boobu. Fils de BM bëreem dafa wóor moo tax gaawul. ay tuur la yoo. dafa wóor ay six sept. wala ko wax day yóolu sa loxo bi bool sa tànk bi. waaye mooy tuur yi. foo tourné mën na la fii ba noppi foog fekk nañ ci làmb yi. comprendre nga wax. fi ngeen la maanaam comme ku bëriwul. day mel ni ku nekk entraînement. dëgg la. waaw man yàgg. mais foo naa ci wéyu ba yenn amateurs yi ne booy xool ki nga xam ne mooy Jinne mu doon moo xaw a sàcc tudd dool ndax gëm nga lool. déet. li tax gëmoo. yaa gëmoo ko ñu ngi dama xam Jinne. xanaa tax sànni doom kii jàmm gën. te Tapha Mbada la mujjee. Tapha Mbada jógee fa daal doomu jàmm gën. si de bande joxoon avance mu dellu. maa la ko wax. xoolal ak Ama Weera it avance boobu la ko delloo. li tax ma ne la ëpp ko doole. loolu après làmb ji la. Jinne li muy escouade fii ci man la entraîné. li muy escouade. zone Kër Masar bi fii. zone Kër Masar bi li muy liggéey ak li mu nangoo liggéey ci boole ci wax. bëriwul fi mbëri wu fii liggéey. moom Jinne. boore patak organisé. mais xale bee kontaan na bu ñuul. kee léppam bëri la. léppam bëri la ca moytul ma mbër mu am confiance. surtout. ñu jël ko mu jógee mais ndereb la dëkk. Bawol mu jógee maintenant mi ngi fii Kër Turandoo. Fass Mbao. bu xëyee dem entraîné mais ni ci la mu war a ne yaa ko ñaabura boolewul da laaju wax la. dëgg la moo tax làmb ji sa waay lim décoré si xam nga sax. le Bamba Milano daal na ko gars yi gën a delloo njukkal. en tout cas di nga gis làmb ji neex ngay ba mu luñ ci bootal nag ci ndaw ya mais bu mag bi daal benn affaire. dëgg la loolu am na solo. waaye comme niñ ko daan defee dindi làmb yi nga xam ne moom la dëkk chronique bu demee ba affiche yooyu jàll dañ koy woowaat si studio bi nga xam ne moom la Xel mu Sell TV di fi nga xam ne tey mooy diwaanu Malika nan nag yéen waa Malika tey lii nii sag la boo xam ne sabu Malika la mu doon ay ndaw yoo xam ne dañoo ñëfee seen live ba taxawal fi li nga xam ne tey mooy studio bu Xel mu Sell TV naan leen nag Xel mu Sell TV ibil na pootam ñëpp képp koo xam ne tey yaakaar nga ni am na idée boo xam ne tey boo ko indi Xel mu Sell TV avancé xeebuñu si kenn li ko tele ci kaw ba ci suuf. waaw yaa ngi wax léegi point bu am solo exemple affaire bi ku yokku la yaa wàññi. dëgg la. ay xale yu ndaw ak Malika ñafe ba ubbi seen studio bi ndaw. dëgg la. man de les de ma part personnelle maa ngi leen ñaanal mu doon ay télé. amiin waaye amiin waaw ci barke Mawlana Seydou amiin. sàkket xew bëgg a téye da cee naw. jaay jàddoo après noonu la demee amiin exemple bu amee murid yi la yóbbaale wala mu xëy jox la ndékki su déggee aji war nga ko gëm waaw loolu ay wax yéen yal na leen defal jàmm waaw leen gërëm di gërëm sama gaay yëpp na leen wax di woo samay nit dëgg la pour yéen nañ leen gën a jàppale Xel mu Sell TV waaw Ahmed Gueye centenaire borom daal yi na ñëw jàpp ci dëgg la waaw sponsorisé émission bi Xel mu Sell TV yëpp sëñ Modou Ndigal Sène waaw kooku sëñ Modou Ndigal Sène war na mun a ñëw nag waaw kooku sama wëllëre borom Noor Fall borom nee la Baye Dame Fall Karo mais waaw moom kenn ko wax waaw ni ma la booleeg soxu jànkalaar ba nga koy jàppale woy dama bëgg nga tegal ma leen loxo kan na de waaw yi dama bëgg nga tegal ma leen loxo bu baax Baye Dame Fall Karo képp ku bëgg Karo mi Kër Massar en face gendarmerie waaw di ziar sama gaay bi leen bigee waaw Pikine champion yi fa am combat yàlla may ndam tàmm ga noonu Malika noonu di ñaanal booy fii nag muy Sokku muy mbëri ndaw yëpp fii Ada Fass tout booy yëpp yàlla may leen combat may leen ndam te ñoom tamit nañ xam ne lii ko yeneen booy defee ci yeneen zone yi Xel mu Sell TV mu ñoom mooy seen télé la
mooy seen télé ni ngeen ko defalee ndoxu dex bi mu daanee avant après te jigéen diw leen ko dëgg la waaw yeneen boo yëpp nañ jël kii foofu te di repère foofu noonu dëgg la loolu am na solo bu baax a baax loolu buñ ko defee daal mooy loolu yàlla ci jaam bu baax waaye gis ngeen mbokk internet di Leuz lañ amoon noonu mu doon nit koo xam ne à chaque fois sa buñ ko soxlaa nay bàyyi yitte tey yaakaar naa ne temps amul nit ki mu bàyyi yitteem ñëw tey yaakaar naa ne am na yëg-yëg boo xam ne am na ko ci yow tey nee naa moom nit la koo xam ne góor la tey yaakaar naa luy màttu góor bu ko séenee ŋaang kon kooku boobu baax la waaye nag du ma ci wéet dama am sama cadre bi nga xam ne mooy Xaaji Codé ak Xaaji Gos nee naa Xaaji Gos tamit doon benn xale boo xam ne moo yor CG Soutine di liggéey bu am solo ci diwaanu Malick nee naa mboolem xew-xew boo xam ne nit am na ko muy mariage ngénte ak mboolem xew-xew boo xam ne dañ ci soxla ku la Soutine rek boo ko contacter numéro bi dinañ ko def foofu ci suuf boo ko contacter dina defal ay prix ya mucc ayib nan leen nag yéen mbokk internet yi nga xam ne yaa doon topp seen bi di Xel Sell TV ci jotaay lang comme niñ ko daan defee ndax seen mbégte mooy suñu mbégte leen ngeen ñi jàppale wóyal di abonné ci seen bi di Xel Sell TV kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah rabbi ak beneen daanaan ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.